أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اغفر لنا بأس المعذر والتعاطف بنصرة تأتنا بالسفر mbokk yi ñu ngi ci surul akbar bi kitaabu sirril akbar téere bi nga xam ne mooy téere surul akbar bi secret bu rëy bi ci page 37 ci aay yi nga xam ne moom la ñu indi ñu ngi nekkoon ci faslun fii suluki fil jës bi ci loolu lañu nekkoon day soobu goo xam ne mi ngi daw ci biit terrain bi nga xam ne mooy terrain wu gis bu fasiroo dox leen fil ardi ci suuf si dem leen wërilu ci wattaqoo sàkku leen fila min fadlillahi ci nganeel Allah la ilaha illallah def leen sëyru su ko defee nag waa saa it ñoom dem de dox yi def moodu ji ñun ñu fa ne loolu mooy moodu gi waaye fadlu lay dëgg yàlla mooy xaarifi nii moom dañuy toppatoo rahmatullahi wa fadlullahi kon nag mu ne acca def leen sëyru dox leen fil ardi teew xam nga ne moos bu ñuy def sayru ci daayira ci nga xam ne ma xaymil maarif yi foofu la ñoo doxee pour xam li xew ngeen dem topp ci ngeen laaxu la kon nag wax ba tey ñu ngi ci soobu ko de wa qaala taala wasaloo laaj leen allaha laaha min fadlihi nganeelam la ilaha illallah cey kon gis nga dafa mel na aay yi passé yépp dafa la waxal sariha nañ koy sóoboo mais aay yi commencé tey mi ngi commencé nga pare nag foofa jëm ci ngëneel la ngëneel la laaj leen laahu min fadlihi laaj leen ko kon defe naa boo defut sëyru doo mën a dem fa ñuy laajee nga laajee fa wa qala taala wa atoo topp leen allaha laaha wa atoo topp leen arasoola ndaw la wa ulil amri ay yaa xam ne ñooy borom ndigal ya minkum i bokk seen déglu leen de xam nga su fekkoon ne toppinu laaha ak toppinu rasul dafa nekk benn toppin ndax ne atiyon laaha wa rasoola waaye atiyon topp leen allaha la wa atiyon ngeen topp arasoola kon toppinu borom islam wala borom shariha ak toppinu borom tariqa toppinu islam ak toppinu iman bokkul wa ulil amri borom bi minkum ñoom buñ dikkee ñoom seen toppi dafay topp boo xam dafay ramasse ñaari toppi ña ndaxte moom ba mu dikkee waxu ne wa atoom ulul amri ndax ñoom duñ leen topp ulul amri ñoom dañu dikk jëfandikoo santaane ya ndax shariha moo santaan lii tariqa moo santaan nii kon nag borom santaane boo dikkee da ngay di ko topp santaane rek gëm leen laahu ngeen defar seen biti gëm leen rasul ngeen defar seen biir ba léegi nag a yaa xam ne mooy borom mbir yi moom ba dikk di jëfandikoo santaane te kat dëgg yàlla mooy patron bi nga xam ne ki nga xam ne mooy patron bi nga xam ne moom moo jiite ulul amri minkum wa qaala taala
wama lépp loo xam ne ataakum indi na la rasul yonent bi indi na leen ko fokk soo jàpp leen ko jëfandikoo ko mel naka ngeen doon wax léegi rasul bi lu mu ne nii la jàpp leen wama loo xam naakum ay xam coom fantoo bàyyi leen ko xéem leen bàyyi leen ko léegi nag rasul bi dafa am rasulu saayir bi indi nañu téere bii ak i ahadis waaye rasul bi nga xam ne ki présenté rasul bi coow mooy ruuxu bi ruuxul moom mukk du santaan lu baax lu bon mukk kon nag boo nekkee ci dara wala bëgg a dugg ci dara da ngay déglu tuuti seetlu ruuxu ak bakkan ku ci gën a sawar su ruuxu ne defal bul ci werante su ne bul ak bal ci dugg bul ci werante waaye nag wa in jaakum faasiqun bi naba'in fattabayyanu beneen aay dafa dikk rek faasiq ba nag bu fekkee ne indi moom xabaar balaa nga ca dugg seetlu ko kooku yow kon yow da nga xam ne ñaar nga amee mooy rasulu xaq bi ak rasulu nafsi bi rasulu nafsi bi saay la waaye buñ ko yaree mën naa baax bu yaree ba baax mën na laa waxal ay mbaax waaye ne nafsu la amaaratun bisoo yi kon nag banaa xamagoo sa bakkan boobu fu yaram bi toll balaa ngay dugg ci yëfam seetlu ko ba baax ndax dëppoo naag li rasul bi wax rasul ak wax ko dëppoo moo tax sariya mukk ko la wax ne mën naa juyoo xàq rek dafa xamul sariya rek ñoom ñaar ñoo dëppoo kiif muy naasi làq bi làq wa qaala taala te it dëgg-dëgg yàlla loolu yépp ci seyru la da ngay def seyru fil wa seyru fi manhajina tijaani madaaroo fil qalbi laal abdaani ngat-ngat ji dem nañ sax ba ngat-ngat ji tey niñ ko toppee tax na yàq na tariqa yi ndaxte daanaka programme yi yépp dafay dem ba bii ne sa heure yi nga xam ne moom nga heure yi nga xam ne moom nga waroon ko gañi ci bëree bëri tey xew-xew yi bii mu nekk ci lu bëree bëri même économie gu réew bi sax baaxul ci même ni nit ñi waroon dalee sax pour man noppal sax amul loolu yëpp amul doon bu njëkk de bu njëkkoon gàmmu yu mag rek moo amoon gannaaw bu ñu ki ay gàmmuwaat ñu demaa nekk yokk ci kenn xamu ñaat programme yi baax nañ de waaye bu fekkoon ci dañ ko defee ci programme na bàyyi ña tëralee programme buñ dajee nga jàngal leen diina xamal leen ko yar leen ci loolu day dana am solo trop wa qaala taala wa an istaghfiru jéggalu rabbakum seen borom kon kat yaa ngi ci biir tariqa boo xamante ni kat yow ba nga ko waxee santaane nga ko kon astaghfirullah bi ngay def ndike ñun boo demee di liñ jàng barki démb tariqa ci jàng kon farata la dugg ci ndax dafa dikk pratiquer li nga xam ne moom lañ santaane ku ne santaane yàlla dañ koo soppi rek loolu rek war na ko ni loolu ku gëm yàlla war na ko wax yàlla moo ne def leen ko nga daa bu la neexee de bu la neex bàyyi dee obligatoire wa qaala taala sallu alayhi wa sallimu taslima yéen def leen salaatu wa salaam ñun moom lañu sant de suñ ëtt bi ëtt bële salaat lañ ko sant beneen ba salaam lañ ko sant suñ bos bi nag sallu alayhi wa sallimu ñun dañuy def salaatu wa salaam moo tax dama lay wax ne la ëtt bii nga xamante ni boo ko seetloo jawharatul kamal salaatu yaqutul haqaiq salaatul xaybiya fi haqiqatul ahmadiyati boo ko seetloo làmmiñ yi nga xam ne mooy làmmiñ yu mat bi nga xam ne mooy numéro 4 moo ko jub ñoom dañuy wax kenn koo xam ne yaay responsable ñu wax ak moom waxinu groupe mooy bàyyi fi mu ñu ko diggal alun nabi muhammad bi mu jamono ata mboo léegi nag loolu nag féeg mën laa xamee yaa ayyuha allazi amana ba nga xamee ne xaqaayiqa yàlla def na inna laa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi huwa allazi yusalli alaykum wa malaa'ikatuhu yukhrijukum mina zulumaati ila nuur yaa ayyuha allazina amanu kon nag yaa ayyuha allazina amanu yaa ayyuha allazi amana ndaxte kan moo gëmoon muhammadiya pour ahmadi bi kon nag waaye kenn ki moom mooy kenn tey ñëpp te taxawee taxawaay ñëpp ñoo ko ñëpp rek
loolu nag soo xamut kalimaat yooyu ak waxin yooyu ci alquran da ngay daanu taxaw foo xamante ni ñu nga fa noonu la fekk. kon nag salo alayhi wa sallim wa taslim ndaxte salaatu wa salaam ñun moo ñuy may ñu mën a génn fi nekk ñun wa qaala taala dooni woo leen ma ñaan leen ma yàlla may farata la ndax soo ko deful dañu wax ne kon amuloo soxla ci yàlla kon nag ko am soxla ci yàlla seen relation dafay coupé te jaam bi dañ ko santam ne ko ñaan ma wa qaala taala idfa na ngay dindee na ngay défense bi la ci loo xam ne yow moom ahsan moo gën a rafet la ngay dindi sooy dindi dara dindee ko gën a rafet waaye waa ji saaga la nga ne kii daf maa yab naa dindi yabeel gi ci saaga déedéet innal hasanaat yuzhibna sayyi'aat ñun nag loolu duñ ko def ñu ku la saaga ko ba ca ku la joxoñ damal baaraam ba ca bant ko ba ca conc ko déedéet te nag maa ngi dégg ñun taale bàyyi ñun xam nga dama bëgg ñun nay roy ci royekaay ba laa tadriboo laa taslimoo même buñ la doole sax bul ko def bu ci koo ko defee kon kooku ñun dañu am ngir moo xam ne bokku de ngir yi ngir mii mooy ngir moo xamante ne fële moom wa jazaa'u sayyi'atin foofu fële la waaye fii moom du loolu de laa ikraha fi diin tariqa amul ikraha fii da nga jaay ma nga jàpp tariqa bi sama doom fi ma jàpp nga jàpp loolu ñun ñoo ko xamal waaye déedéet laa ikraha fi diin léegi nag boo dikkee ëtt bi moom coowantaag fayuxanteeg yooyu yëpp dafa bokk it dafa jañal it dafa dindin bii la ci la nga xam ne hiya moom axsanu moo gën a rafet la ngay dindi nga waxin woowu booy dindi lu ñaaw dindee ko lu gën a rafet la ngay dindi la bu ko defee kon rafet daa des waaye tilim dana dindi tilim kon nag yooyu yëpp ndeka farata la rafet jikko rafetal sa jikko ba léegi ngay fayeeku ci lu rafet fayeeku am ci lu rafet farata la ci ñun ci tariqa fii nii farata la saaga dama dinaa ko saaga dóor na ma dinaa ko dóor tu suñ fii de fii moom rek rafet jikko i defa bi la kii moo tax gis nga dama la wax ne boo gisee topp Cheikh Tidiane ak topp Baye Niass am solo ñoom dañu dikk waxal loo xam ne boo koy defee rek da ngay nekk jëmmi Qur'an ngay nekk léegi laa kii boo xëy xala bul jëlal lu rafet dinde ko kii ne la bul laa tadriboo abadan laa taslimoo wa in duribtum sax fa sabrun mu ñëw kon dafa pratiquer moom li nga noo koy nga pratiquer sa tooñ li nga tooñ pratiquer ko nii jàmm ne ñooy lii laa la sant waa lii kon ana lu ci ak l'islam lii liñ topp moom lii mooy dëgg xaqiqa waxul na ngay dikk laaxe xaqiqa dafa am pratique boo xam ne pratique bu mu xaqiq ku dëgg ki su bëgg a topp ci borom dëgg ga day dëgg tànkam fa dëgg ya dëggee teg tànkam pour mën a jàll loolu mooy moo tax xaqiqa du làmmiñ du nett li toog naan nangam rek xaqiqa loolu du xaqiqa moom dañ pratique la wasbiroo muñ leen wasbiroo wasaabiroo waraabitoo xam nga doog a dikk moom benn moo ko ci intérêt muñ leen baatam muñ leen buñ ko waxee lim dugal ci kenn xamul ñaat la ba nga juddoo ñu dugal la école ngay muñ xëy nga gont ak naaju tàng waa karwas ba dem ba léegi na nga mam ñu passé nga passé nga admis muñ moo la may nga jàll nga continuer dem ba dem brevet dem ba bac dem ba licence soo mu ñu doon doo jàll de ba nga duggee ci kër ga dépense bër bu set ak wax joo xamante léeg-léeg mu tàngal xol soo mënta muñ dana teen de gis nga baatam sabru dafay yaatu
baat ba gën a gàtt ci gën a rii moo tax diina sax mënta dox mukk bi doon sëbbi wa qaala taala isbiroo muñ leen wa saabiroo muñ lante leen waraabitoo joxante leen loxo laa ilaha illallah xam nga bëlee yow sa bopp balaa ngaa mën a muñ lante ngaa mën a muñal sa bopp moo tax mu indi la bopp bale rek wasbiroo yow yaay entraîné sa bopp gis nga yëpp su la téyee ab sëriñ ngay dem ni bàyyi ñes jàngale la tadribo la tastimo dañ fi entraîné wu pour mën a ba léegi yaa ngi mënoon yow yaa daan toog di tooñ sax bàyyi nga tooñ léegi ba ku la tooñ baal ko kon foofu aw nga yoonu entraînement boo xamante ni soo entraîné ba léegi nga mën a muñ nag muñ nga doo tooñati muñ nga ko la tooñal wasaabiroo nag doo ko dikk nag muñ lante mooy la sa diggante jëflante keneen ak keneen nga man caa muñ su ngeen paree waraabitoo ngeen joxante moo tax gis nga tubaab bi boo gisee may wax ne suñ gone yi li ma jàq ñoom ni li jullit yi joxante woon loxo diggoo àndoo bañ dikkee ñu gis juboo gi ak àndoo gi ñu fexeel lu ko tas fuñ ko jaaree ci ay ko ñitu lislaam yoo xamante ni day opposé ànd ak ñoom waaye yow ñu sëlmal julli ñu war a toog asalaamaaleykum tasab ñaan joxante la ko yow bu ñu ne asalaamaaleykum rek ñu ne dafa haram bidaa la loolu bidaa la loolu déet alxuraan isaabiro waraabito raabito boo joxante loolu da ko aye moo tax ñoom dañuy sukkandikoo alxuraan ba alxuraan rey leen ndax dégguñu alxuraan tey nag aaya bi tax ñu def ko fu ma toll naa ko firi mooy isa fa isa qudi salaat fantasiro bu julli gi jeexee tasaaroo leen ñoom dañ jël aaya ba rek waaye de dafa am bu ko way saa noo di salaat mi yoomi jumaati fasaw ila zikri laahi su ngeen déggee nodd nga xam ne mooy nodd ak julli ga xam nga dañuy def nodd ak sawal ngay jaay ba dégg nodd ak julli ga léegi tëj leen bi ki ngeen dikki ci jàkka ji so élimaan nag dafay dikki xutbaam julli ba pare asalaamaaleykum fantasiro kum neex dama jaay yow na nga jël na fantasiro bi rek wacc nag bale fekk aay bi aay ibaax la loolu lañ tuddee ibaax maanaam léegi aay araamoon na njaay de waaye dagan na nga jaay léegi loolu la wax di tekki yow na nga jël ko nag def ko muy matériel pour tas mboolem julli ci ay dox nag dikk dil ko nekk jàng ba nekk ay kii dikk nag di ko pratique ñu jox leen xaalis ak man moyen ñu am doole dikk des jàngal seen classe yi lii yëpp mu dugal moom lañ ko dugalee suñ kii par benn nii lañ ko yàqee da ko yàq waaye ba tax tey seetal da ngay ni koy nit jàkk ren ba déwén xamuloo tudd léegi loolu te suñu yéen seen jàkkee leen sax pële waaye fii laa ilaaha illa benn waaye dama ne Oustaz dimbali nga ñu ndax gis na yow daal yaa tax nga ne waa jàkka jaa ngi laajante man ku dikkul man laaj nag ku ñëw man jox la loxo ne la ñam man liñ ma sant lay def de ñoom nag comme neex na def la ko sant waaye man day saabiroo isbiroo wa saabiroo wa raabitoo wa qaala taala waskuroo sant leen lii ñeel ma cey sukkur laay waxuma sant Oustaz bi de alhamdulillah amaloo ala daawuda sukura kon nag moo tax toujours ñun alquran yëpp ay fakastal la dañ dugg ci tariqa yi ñoo am fakastal yoo xamante ni yàqal nañu suñu yoon wa nga xam ne moom la mag ñi rëddul juboo bokkoo nekk benn boo déggee bu ñuy def histoire alaaji Abdoulaye diggante ak alaaji Maalik ni juboo diggante si Bamba ni nekkoon benn ma yow kañ la kon kañ la jiw fu jóge xaajoo bakkan yi dundee rek su ko defee nag musiba daal di rëy kon nag lii day ba tey kon farata la siiroo dox leen fil ard wax naa ko maa ngi ko fu ne ko su ko defee bale ngeen def wuti bii ngeen xam ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon fu njaaroon wa qaala taala qul waxal ne allah suma tarom fi qawli mi yow waxal ndek allah cooli maa ngi doon jaar fii jaar faa
bàyyil jaar yi nel allahu rek allahu rek moo su ko defee waqaal waxal ne xul waxal ne huwa allahu mooy laahu kat ahadun kon lii mooy tëjit bi nga xamante ni moo lay indil doo fi indi keneen waxal ne huwa mooy laahu mooy ahadun wa qaala taala qul waxal ne a'uuzu maa ngi làqu a'uuzu billah a'uuzu bi rabbi falaqi wala rabbi naas kon ndeke jàng qul a'uuzu bi rabbi falaq bi rabbi naas farata la ndaxte lu tax ku xam ne boo fay làquwut mu ñu yàqal la nga làqu fa moo war mu ngi nekk ci dafa amul dafa dikkul waaw kon non waaw 38 la dafa dikkul boobu dafa dikkul qul a'uuzu kon ndeke ngay def istiaasa boo julee para jàng kursi yu jàng Falaq ak Naas yooyu loolu kon ndeke santaane yàlla wa qaala taala wattabi na nga topp wabki kon wabtaqi na nga sàkk kon fii ma ci li nga xam ne ataaka jox na allah yàlla ngeen la toppatoo ci adaara kër ga al aaxirata geneen nga sa am amu àddina bii nga am fexe ci toppatoo ci geneen kër pour ñu xàccoon la ko ñu okkeel la ko ndaxte àllaaxira da nga gisee fi nii balaa ngay tukki dañ lay okkeel sa billet xàccoon la ko maanaam yooyu àll fii balaa ñu fay génne kenn ku ne okkeel lañu fa nga war a dali coow yi jaar fi yëpp kenn ku ne am na sa yàlla amee am okke boo xamante ni okke bu baax a baax xuuteel fii kon nag ndike jël sa téer bi jël sa alal yi da ci toppatoo kër gële farata la de wa qaala taala fastabiqu kursu leen njëkkalante alxayraati yu baax ya njëkkalante leen ca def yu baax ya kon nag diw dul ma gën a njëkk ca jàkka ja diw dul ma gën a bëgg yàlla diw dul ma gën a bëri da nga am jaamu yàlla diw gën na nangam yooyu loolu laa wax ne na ngeen ko def rek alxayraat nag ci lu waasaay waaye dëgg-dëgg yàlla mboolem xaqiiq benn bu ci nekk rek xayru la mboolem maratibul xaqiiq bu ca nekk xayru rek la mboolem ay masaayiram boo ko toppee rek ngay jëkkalante rek ndaxte moom gannaaw taxaw fenn yasharu min shay'in ala shay'in la da shay'in wa qablahu yow fu mu daw rek dawal yëpp topp si ku dul taxaw boo koy topp bul toog wa qaala taala wa tabi toppal sabila man yoon waa ji nga xam ne anaaba ilayya xam nga anaaba day firi wuutu anaaba dana firi jël si ilayya toppal waa ji nga xam ne anaaba ilayya boo ko seetee mooy naib ba naib boo na ilimaan nekkoon ka nekk naibam bu dikkee nekk place am ngal la waaye nam ko toppee ko ni yow toppee ko aleykum salaam kon nag la lay wax man anaaba ilayya fa haasihi lii ma indi la man Ibrahima baadu ayatin lenn ci ay aaya la toujours yu ñu làkkañal la illa sa im jëm ci dara daf lay joxañ dara i nga yëxut avant la ngay xam nag li ma ci gën a neex nag mooy dafa dikk ba muy jeex mu indi aaya boo xamante ni dafa lan wax seetal waxu ne man ana ba kenn lay doon daana ku jublu ci ku jublu ci kenn da ngay topp kenn moo tax nag tariqa tijaan yi boo gisee am sens ak kiñ ci topp ñun mu mañu sens mooy daf ñu xamal ne kenn ki rek kat cooli silsilaat yëpp jaar fi jaar fa kenn fi nekk rek de kon nan xabaala unaasan xareer wa xayru rek fa wallaahi laa tulfa yooyu yëpp ay waxam ne yoo xamante ni ñun daf ñuy dimbali rek man yarifu nii ana rajula min qaf ila qaf yooyu yëpp ay waxam la yoo xamante ni
pour bëgg nga dellu ci wax dëkk bi nga xamante ne mooy wax daanit bi wala fardaanit bi rek nga pour nga mën a dellu ndaxte yàlla ay yoonaan mën a fa jaare dem ci yàlla benn yoon rek kay dem nag li cooli yoon yooyu bëri dañu dikk ci benn yoon nag mooy yoon yoo xamante ni mooy yoonu grand ligne bi kon nag baadu ayaati tusiru laka ila shay'in yaftu laka baaba zalika buntu booba la lay ubbi wala xawla pexe amut wala quwwata kattan amut ilaa billaahi lu may laaw ma yore pexe kattan kenn am ko fal xaarif nag billaahi fi asal maqaam ci taxawaay bii xaarif bu nekk fii mukallafun dañ koo teg bi taamiri baatinihi mu dundal biiram lu nga koy dundalee billaahi la daa iman faw na ko dundalee baatinam te pour nga dundal baatin boobu nag da ngay xam ne ki nga xam ne mooy baatinu baatin kooka nag ngay topp nag xam nga buñ ne kutinta ne ko tayalayta moom mooy sayyidul awwalina wal aaxirina kenn ki rek moom awwalina mooy waa butoon aaxirina mooy waa suur moo fa nekk sayyidu de xam nga boo gisee ahmad bi garaaw moom boo fi bëggee gis ci biir ci biti kul moom rek da ngay am problème ndaxte ruhul àqi moom ruhul asam rek la waxat waaye nag ba nga xamante ruhul qudsi moom itam ruh bi nga xamante mooy yaram bi rek xayawaan bi rek la waxat kon nag da nga war a xam nag ku nekkoon fële ak ku nekk fii kon nag na dundal biiram mooy lan sa ruux ga sa xel ma sa xol ba sa nite bu mooy sa baatin na koy def zaakiran muy sikkar nag lisaanan wa qalban muy sikkar ci kii làmmiñ ak xol ndaxte boo doon xol rek lay defee du dëgër waaye boo waxee ci làmmiñ yi nopp dégg bu nopp déggee xel dégg nga maam jël ko dugal ci bit bi ci xol bi su ko defee xol moom mooy jàllale ci cër yëpp ngay dem nii nag ba nga xamante ni cër dañuy jot ci kër waaye bu doon xol rek nag xol day jot na baax na de waaye nag soo waa biti moom duñ ci dégg dara waa biir nag nañ bëgg waa biti jot waa biir jot waa biti jot ñoom ñaar yëpp ñu jot te loolu nag yaa ngi ko mën a def ci sikru lisaana wa qalban buy ci làmmee ñu ne ko zikru buy ci xalba ñu ne ko fàttaliku kële mooy tudd kële fàttaliku way zikru xalbi nag foofu moom bàyyi des moom woor soo déggee zikru xalbi xawma alfikratu mooy ngay xalaat boo xam ne koy def ci dund maanaam xew-xew yii ak yëngu-yëngu yii lu xew rek ngay xalaat yëngu-yëngu bi ak la ko yëngal la ko ca jarak la ko ca jarul la ca baax la ca baaxul ndaxte xol boo xamante ni dafa bloqué rek du xamante loolu xol jullit du bloqué dafay waxtu nekk rek li iwali di gën a doole ko waroo xam da nga xoomu alfikrat waroo xam ak ci ro da ngay sikkar ci roxu sikkaral ci roxu de ñu ne ko bàyyi sikkaram roxu moom mu ne war sikka roxu moom al ibratu mooy waaru bu xel ma dawee xol ba dawee te xam ne xel ak xol foofu ñoo nekk benn rek boo dawee ba xool mbir yi ba gis te ni mbir yi tëddee roxu waaru moom man de léegi waar na gis nga tànk yaa ngay wax ci làmmiñ xàggalu ci sikkaru xol sikkar boo lakk war ngaa dem ba sikkaru xol bi commencé liggéeyam su liggéey ba liggéeyam bi sotti ruuxu jël nag waaru ci yi nga ko def nii lañ toppalante bu këlee moo njëkk kii dikk ci kii tege ci loolu mooy waaru war sira na ngay sikkar ci sa siru de kon ñett sikkar dikk na làmmiñ xol ruuxu ak siru war sira na ngay war sikkur siri nag boobu moom
annasratu xool lay doon de moom gis nii sécurité xam nga bii da ngaa foogoon ne da nga doon foog ne mooy ba ci biir te bii mooy bi ci biti ndaanaan siru boo déggee siru rek mooy loo xool te xamoo ko loolu siru kon mooy asraar yaa ngi nii moom nag mu topp asraar yi rek xool kon nag boo xamante ni sa siru xoolul asraar yi du mën a sikkar kon nag wa sikru siri woo moom anasaratu woo moom maqaamu alamtara mooy xoola ba ngay xool ñu ne alamtara xanaa xooloo gisoo ila rabbika xanaa xooloo sarab bi kayfa madda naka mu tàllalee azilla zillata kerka seetal yow kat yaa xool yow mii yaay sillu bi léegi xoole nag nam ko toppale lisaan ba nam ca tegee xol ba nañ ca tegee róoga ba ci sur bi nga taxaw nii de nit nga xool ni nit bii nag fa mu déparé woon ak fi mu teer si am ni taxawee yëgi bitam yi biiram yi ak ni mu taxawee yëgi bitam yi nga ne lii illa loolu daal xanaa xooloo ko xam nga loolu kon alantara googu du xool ak xool nii xool ak gis-gis ndaxte ñoom ñeent yi lañu njëkk wax muy làmmeñ ak xol ak roog siru loolu du la bët dete ko waaye bëtëb gis-gis bi nag moo mën a xool foofu bëtëb biti bi nag nga xam ne moo ànd ak siru moo mën a xool nag nga xam ne moo mën a gina nag nga xool yi ci biti xool yi ci biir cay lii da leen war way laa sal maqaam jëm ci biir taxawaay yasiiru la junji hadisun xayru zikri li gën ci zikkar yi alxafa mooy zikkar ab xafa xam nga siru dafa am siru ak xafa siru dafa am lu nëbbu ca biir siru moom la tuddee xafa sikkar ba ca gën mooy alxafa mooy ba xamante ni moom dafa nëbbu ca biir sikkar nëbbu ca xool nag yi ci bi ci xool yi ci biir boobu mooy xafa wa abdulu askari lisaan nag mi ngi nii ko doon wax léegi li gën ci sikkar la may salaatul faati li ma uliq mu ci gën ci sikkar ndaxte waxul ne laa ilaaha illa lu taxoo laa ilaaha illa ndaxte zikru lisaan moom dëgg-dëgg mooy war a fanaa lakka zikkar booba nag booy jàng salaatu faati ci zikkar bi ngay zikkar mooy turu nga xamante ne man laa tudd kenn te jaaroo ci moom loolu mooy salaatul faati moo gën zikkar moo tax booy jàng faatee da nga xam ne bi nawaytu bi tilaawati tilaawa nga koy def moom ndax da ngay mel na moom ndax sifa la boo dikkee fii moom da nga xam ne nawaytu bi zikri salaatil waaw kon nag kii zikkar nga koy def kii tilaawa nga koy def te li sifa la kii ismu la kon nag boo laa ngay sikkar da ngay dikk ci ismu boo ko def salaatu faati moo gën ci li ma wax ci xam naa lii xam naa ku xamul luy salaatu faati beneen salaatu faati moom moo gën a da ko saaga sax ak bidal ko am na ñoo xam ne fii ne boo doon ñaan ba bay tëj ñaan nga ne allahumma salli al faati rek ñu rësët loxo man fii suñu jàkk ci fii dama ko fi gis boo demee salaatu ala nabi rek ñu continuer waaye salaatul faati rek ñu ne baax na doy kon nag salaatul faati li ma axu su ko defee fa yu laa si moha day taxoog salaatul faati daa iman faw min xayri xasri nag ci lu takk wala adadin amul lim wala xadadin amul dayo wala miiqaat sama ne amul waxtu jamono wala makkaan doo am place bu fekkente du ñu de la simya bu du ñu de la simya loolu soo ca nekkee fu la neex yaa xam jàpp nga ak jàpp la ak yaa ngi ci biir mbooloo nekkula ci biir mbooloo yaa ngi ci jàkka nekkula ci jàkk fu la neex salaatu fàtte nga yaa ngi wal fikratu moom mu luy fikratu imaalu habdi mooy jëfloog jàmba
sayra qalbi yi doxinu xolam jaam bi na jëfloo xol ba muy dox ima ba muy dox moom xol ba fi rabbi yi ci rëbboom lay xool aw wala muy dox fi rasul yi ci yonentam ba aw wala fi wali yi ci wali yomb aw wala fi laahi ci laam dégg nga man daal dégg li ma wax de sayru qalbi ima fi rabbi yi ci rëbbu ba a fi rasul yi wala ci rasulam ba a fi wali yi wala ci wali yomb ba aw fi laahi wala ci laahu aw fi ayat yi wala ci kiimaan yi nga xamante ni muy juróom yii mooy ayat yépp ay ayat lañ moo tax dama doon seet xulafaaw yi nga xam ne ñooy xulafaaw ñooñu bañ gisee kale de xalifa ab laaw ñu mën a xam ne xalifa ab laaw mooy ji kale de xalifatu tijaaniyat ñu xam ne mooy xalifa ab tijaaniyat waaw kii nga xam ne moom mooy xalifa ab tijaaniyat kan mooy xalifaam lu wax bàyyi daf ne fa in mutta fala baaqi illa fa xalifati allahu du la wax aaw lu tax ma wax loolu gis nga lii démb rek la toog muy daaw sama xel maa ngi bëgg sax ba damaa bëggoon balaa maa xëy si xam ne dafa gaaw ma am risaale am nga lettre bi rek boo ñëw suba nga indiwaale ma ko ndaxte man samay gëstu dafay sama dama am temps que ma jàngal leen lettre lu tax kon nag mu ne rëbb ba wala rasulam ba wala waliyom ba wala fi laay aw fi ayat yi ndaxte aaya moom bi dikkee moom is ndax doo dégg aay nu mooy nga firi alquran nan onsu lay nga loolu waxuma loolu yeneen beneen affaire is ndax ayat lay anbiya uho mooy anbiya yi wa awliya uho ak awliya dëgg yàlla ñu jëmmi aaya jooy xool mën a joxanteeg loolu moo waxa waaye xam na kooku mooy aaya dëgg wa ima benn fi nafsi yi mu def sikar ci nafso mu def xalaat ci boppam mu xool nafsoom bi bañ ne la amaar lu bi sóoy mu xool ko waqub siha ak bonaayu bakkan su ko defee su defee ñaari xool yi xool ci ndeyjoor xool fa ñëlee xool ci mooy gis bakkan su ko defee ma xool bakkan bi wa yër doo da koy del saalikal fikr boo may xalaat boobu daf koy delloo ilallaay jëm ci yàlla wa ayaati ay dem ba tey booy def lu rek loolu la koy pus mu del saa ci laxaw aye bàyyi nag ne wali jaabun an su'aalin warada alay am naa tontu mooy tontu question yoo xam ne dañ ko dafa wadd ci man xam nga ñëw waarit moo leen di poser question waa ma su'aalu xanil qaatili wal fikrati wal ibrati nit ñaa ngi koy wax waaw Cheikh Ibrahima arano yow lan mooy xaatir te xaatir boo ko déggee mooy xatara toq si na ci kon du yaa toqal dañ toqal ci yow kon xaatir boo xam ne kan du yaa moom wal fikratu mooy sa xel mi mooy daw di seet wal ibratu ak ibratu mooy waaru waaw Cheikh Ibrahima ñetti xalaat nit ñaa ngi wax yooyu xam nga ñun kat boo demee fi nii boo génn si ëtt bi yooyu amul fii dañ ko yëpp firi ko benn fii suma xaatir dama rootaani bari kajoor xam nga boo ko defee xaatir dafa mel ne kon xaatir yaa ko yowoon mooy rootaani bari kajoor te xaatir moom dañ la koy toq dañ la ko toqal soo waxoon suma xalaat dafa rootaani bari kajoor sax ñu ne waaw kay boobu tegee na fi moo tax damay xam ne am na yoo xamante ni suñ ko waxee sax ñun dañ fa ne te déet jamono bi dafa àggu doon ci jamono leer nga ba léegi mahaba dañ koy waxee rek ñu bari dañ waxee mahaba xam nga boo dégloo démb rek maa ngi ko déglu ci Bukkaar Ñang xale boobu yal na ko yàlla gën a dëgëral man xam borom xam-xam xale yi am xam-xam ci nekk ci faydu bi nangoo gëstu nga ma leen gërëm trop
même buñ demee ci nga xam ne maa ngi koy bëgg a sax seeti ñaar ñu mel ne ko doon dama bëgg ñu xam yel mu riwaayaat yi ak diraayaat yi gis nga ñooñu bu ñu amoon ñaari laaj ci rek faydu bi daal di gërëtëg léegi mu ne bàyyi dañ ko laaj ndax xutbu nga mu ne dégg naa monsieur bi di ko wax de waaye waxut ne man moom la dégg naa ko ci laa ma ñu gaa yi rek de xam nga loolu mooy lu kii kon ñi koy wax ñun ñaa koy wax de waaye moom waxul ko ndaxte mu ne ba mu di koy wax nag Muhammad Hafiz bi nga xamante ne yàqul li barhama xutbu fa innama xalifatu moom xalifa la du xutbu de bàyyi leen ko du xutbu du ak xutbu du aktaab yooyu yëpp du ci dara moom du xutbu du xutbu aktaab xam nga nit ñi kenn ku ci ne xam nga dëgg ahmadiyatu bi moom mooy xutbu bi nga xam ne mooy xutbul aktaab mooy fàtt bi nga xamante ne dafa dikki ndaxte lu tax moom kan moo yore yëngatu lu mooy zaahiru loolu mooy xutbaan mooy ki yore yëngatu yi ki ko yore nag yow nga jël ko rek ndax te ko boobaa ko nekk ruuw nag xol nag dafa am beneen liggéey bokk ne mooy liggéeyam boo bokk nag bi kon nag léegi loolu moom buñ ne ko xutbu dañ jël cër bi nga xam ne moom lañ ko may ki muy cërëb jàmbur buñ ko jox du di ko liggéeyee waaye du moo ko moom nag cër bi nag kon nag loolu day mutaraadifaatun dañoo teglante waaye xayra mutaraadifatin du yu teg loxo nag dañ leen teglante waaye teg loxuñ min wa ci anam fal xaatru luy toq maa mooy loo xamante ni yaridu dégg nga jël xool luy suuf fal xaatru maanaam mi ngi ci suufoo fal aw dégg nga fal xaatru maa ngi loo xam ne yaridu nga ram alal xol bi ci xol lu ne toq ci xol loolu mooy xaatir sawaw li yox la maa ifaali fikri yaa xam jëfandikoo xalaat am laa wala jëfandikoo xam nga yow mën ngaa toog xalaatoo dara xam ne toq sa xol rek nga ne wala ngay xalaat xamuloo dara ba mu yàgg la nga doon xalaat xam ne toq ñaar yooyu mën nga xalaat mën na dikk fekk yaa ngi xalaat wala xalaat ko waaye nag wal xaatir al haqiqi nag xaatiru xaqiqi al xaatir mooy xaatir al mutahid boo xam ne dafa nekk benn fi laay ci yàlla xaatir boo xam ne ci laahu rek la teg défense kooku mooy xaatir xaqiqi isa in hadama bu màbbee alabdu jaam bi boo fanee daal di jaxu jóodoo amam gi xaataa lam yabqa ba des ilaa xaatir lu may xaatir ba foofu na mooy xaatir xaqiqi bu jaam bi màbbee lépp jeexal amam gi dara des bi bu may xaatir ndaxte xaatir moom du sa alal xaatir moom luñ la kuñ téléphone coow rek moo fi des sa lépp dem na ba mu def xaatir yéen joolu dafay wandil moom fi xadrati itlaaq pays mi nga xam ne xamul fu mu dalee fu mu yem mooy fi nga xam ne mooy fa sama wëccu laay waaye bu leen ma foon toog mooy sama wëccu laay sax na dégg ndaa su jàng bi waaw bi ñu garaaw a garaaw yi ay suufaat yoo xam ne man xaw ma lii mooy lan dégg nga de dégg nag ndaxte xaadratu itlaax mooy pays mi nga xamante ni mooy amul dalee amul yaman mooy ay suufaatoo la fa sama wacculaay fa rek foofu nag mooy xaadratu itlaax rek moom fi la des nag xay si saa fu ko neex rek lay dem xaadir moo tax gis nga fii boo fi demee boo bëggee am indépendant total fii nga mën a amee indépendant total moo tax fu lay tuddee nit ku gore mooy ku dem ba nga xam ne dàq nga ba sa xaatir ba kenn du ko tëggati sama xaatir booba xaatir bi doo ko tudd sama xaatir moom mu kay moom moomatoo ko di ndax yow nekkatoo fa di ko moom xaatir bay tudd nag fu ko neex daw faalewul fii mooy kii ak fii mooy sëriñ ak fii mooy Samba ak fii mooy Demba ak moom laa ko rek dégg nga benn waay mu indi benn way ko wa kullu unaasin qaaraboo qayda fahlihim wa nahnu fakaknaa qaydahoo fa huwa saarib
ñoom waa pay bii ñooy wax ne wa kullu unaasin képp ci nit ñi xaara boo xaw nañ xëy dafa leen tënk seen kuy la waa pay bii ñu ne gaa yi de dañoo tënk seen kuy mooy ba nga nekkee daal man daal lu ma sama sëriñ waxut xam nga léegi boo toogee daal sama sëriñ lu ma waxut waxuma ci dara man sama ngéer mi lu waxuma ci dara man suma nangam fii yow passé nga xoolatoo ndaxte ana foofu gisee sëriñ bari fi nekkee foofu nag man yaari fa ni xaatir boobu moo nekk xaatir boo xamante ne xaatir wala daal yëpp la moom dong nga toog rek mu di la wëreelu te nag mi ngi korosante yow kat mi ngi mel na booy nelaw sa am na koo xam ne ma ngay def da wëreelu indi gént yi fekk nag yaa ngi nekk fii doo noonu la teqale ko yow de yow yaay nelaw waaye kooku du nelaw su ko defee nag mu ne ñëpp dañu tënk de woon naa nu ñun nag waa pays bii nga xam ne ñun dañoo def dàq fi lépp fakkat naa dañoo yeewi xaydoo suñ tënk kuy li foo moom suñ tënk li saari ban ma suñ kuy li saari ban ma ngay wëtti fu ko neex ma ngay wëtti ci pays ahadiya pays wahidiya pays muhammad ahmadiya pays xilaafa pays naasoot fu ko neex mu indi nii lii nag su ko defee fi nga nekkee xaarif dëgg ndaxte xaarif boo xamante ma xaarif kaamil mooy xaarif boo xam ne amul tënku moo tax fii du tënku ci ngir ku mel ne ka bàyyi nga bëgg mu tënku ci ngiram Maalik wala tarixa tënk ko déedéet wala ay waajur ak mbokk tënk ko déedéet fii nag boo fi àggee moom da ngay am indépendant total fii nag woon moo leen di tijaani xurrun fi def sii mooy ci article kon nag boobaa xaatir moom mooy wut ci lépp ko neex wal fikratu xalaat imaalu abdin mooy jëfaloog jaam sayra qalbi doxo xolom muy jëfloo doxo xolom ba ima benn ba mu koy doxloo fi rëbb yi xol baa ngay daw ci rëbboom ba aw wala mooy xalaat fi nafsi ci boppam wa kilaahuma kum ci mën a doon ci ñu ñaar su xol ba dawee ca rëbboom ba wala mu daw ci nafsam ba muntijun dafay jur faidatan njëriñ kabirat bu rëy rëy xol bu mu daw ci ñaar yooyu mën na ko njëriñ li am naka ndax yow intafakarta boo xalaatee fi laay ci yàlla fi jëmili sifaat yi ci rafetaayu melo bi wa amali ak rafetaay jibam bu dee fa ngay dawal xol ba laa bu dee il faut que tastaq da nga sopp ila jëm ci moom wa tataqarrabu ngay fexe jege jigalu ila jëm ci moom bi ma ci jëf yoo xam ne yokkale bu dafa la jege ila jëm ci moom mi nga xam ne jawaar yi te mooy sa jëfi cër ya el fokk boobaa da ngay jëfandikoo ci sa jëfi cër ya loo xam ne lii de dana ma jigal wooyu tafakkarta boo xalaatee fi nafs ci sa nafs bi waqub si ak bonam ba laa budda el fokk tafiru da nga daw min ha bakkan bi el fokk nga daw bakkan bi wal firaaru daw min ha ji bakkan xooma al firaaru mooy daw ilalaay boo dégg jëm ci yàlla boo dégg ñu ne diw de ma nga daw jëm ci yàlla mooy daw na bakkanam bi maa ci loo xam ne yuqaribuka daf la jigale ili jëm ci moom min amal jawaar yi mooy jëfi cër yi te boo déggee cër yi mooy cëri déglookaay yi ak xooleekaay yi ak fóoneekaay yi ak moseekaay yi laalekaay yi su ko defee nga loo xam ne dafa jëfandikoo xaasi lii hiya moom alfikratu mooy xalaat lan mooy ibratu nag léegi wal ibratu buñ ko waxee waaw al intifaaw mooy nga jëriñoo bil fikrati la nga xalaat la waaye xalaat sànni déedéet soo seetee dawal xalaat ba ca xol ba ca rëbboom ba wala dawal ko ca nëftoom ba su ko defee nag nga jëriñoo ca mooy nga waaroo ca nga jëriñoo ca liggéeyam xol ba nga jëriñoo ca jëfandikoo al intifaaw wal ibratu al intifaaw bil fikrati wahiya boo ko xamoon antaa ko dafay nekk in waqa bu dalee ba soro ko sa bët xaala sa is dara sa bët buy xool dara dàq moo xam lu tuuti la aw jàlla wala ngan na mu'tabiran waaru fil qudrati kattan alladina xamante ne aw jëratu moo ko amal parce que kenn doole ji amal
hôpitalu Fann bi kenn doole ji amal lii xalaat ngay xalaat te borom doole ji ko amal loola ibratu li nga xamante awjatu wamatee xatara taa yu ne toq bi saali bi da nga ba bi waalik sa xol say dara daq aw jalla taa yoo xamante ne am na toq sa xol mu rëy mu tuuti wala mu rëy ka saalika ba tey nga waaru ci fa bi xaasa kon nag wala ci lii taalu mu ngay xam ne anal xaatira naka xaatir maa mooy loo xam ne minallaahi ilayka daa bàyyi koo ca laaw dikk ci yow kon moomoo ko bari ko yónni wal fikratu fikra maa mooy loo xam ne min ka dafa bàyyi ko ca ilalaay jëmale ci yàlla wal ibratu waar nag asaruma moo jeexitu xaatir ak fikratu lam la jural ci ak waaru ci borom doole ja loolu nag war na ci jotuma seen résultat da nga mooy seen loolu mooy maanaam jeexit moom mooy jeexit ba ak résultat ba nga ca jëlee moom mooy ibratu wa alalay kon nag xasu sabit wasalaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu